li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi mbokk yi xibaar yaa ngoog dañ koy doore ak jéey ji am ca diwaanu Ngaparou alxamis bi ñu weesu ñeel faatu soxna si di wékki turu Adja Mariam Ba moom nag nekkoon ab couturière bu toll ci ñeent fukki at ak ñett moom lañ daal di fekk ci biir këram mu daal di faatu loolu nag ñu jotoon sax ay samba booy ñox daal di def anam ba nga xamante ne nag noonu leen ko fekkee mu faatu loolu lépp daal yéene kaay xëy nañ ci mujj nag daal ay loxoy damm ay paaka yu ñu ko jamadi ba sax laal xol bi loolu lépp daal nag nekk nag ab constat bu nga xamante ni askan wa yeewoo te diwaanu Ngaparou daal nañ koy am yeewu suba teel gis itam nag bërëbu liggéeyukaayam daal di tëj nag waral Sadio ñaaleem dem jëkkëram gis ñu daal di ko fay sànni nag mu nekk daal mbir mu ñaaw mu nakarlu wa nga xamante ni askan wa dëkk ca Ngaparou daal nañ koy dund ci alxamis bi noonu itam nag lañ daal di woowee ña nga xamante ni ñoom ñoo di élément wu gendarmerie bu Ngaparou daal di ñëw amal constat mbir mi ak itam sax sapeur pompier bu Saly Portudal yóbbu ab néewam ca l'hôpital bu Mbour ngir itam nag amal ab autopsie ngir xool dëgg-dëgg ana leen moo ko daal di faat mu nekk daal nag am njàkkare bu nga xamante ni jamono bi askan wu dëkk ca diwaanu Ngaparou ñu ngi koy dund ca même bés bu say nag benn borom kër bu nga xamante ni daal nag moom itam nee nañ sax juróom-ñetti samba booy ñoo dugg ci këram nag yeekoom daal dëgg nag jël fa ay koppar yu bëree bëri loolu lépp nag daal di xew ca diwaanu Ngaparou nag nekk sa ab insécurité bu nga xamante ni askan wi jamono bi ñu ngi koy daal di jooytu saa su nekk bokk yi ci diwaanu Vélingara itam net lañ daal di jubal gannaaw itam nag jéye ji nga xamante ni amoon na fa fan yi ñu weesu daal gannaaw faatu benn élève bu toll ci fukki at ak juróom-ñeent ca génn kankurang boobee ne moom mi nga xamante ne nag moom moo di adjoint au préfet bu Vélingara itam nag moom nag daal di jël ay dogal daal di dakkal lépp lu nga xamante ne nag dafa daal di jëm ci itam nag sorti kankurang bi tàmbale ko nag fukki fan ak juróom benn ci weeru septembre fépp daal fu nga xamante ne nag moom moo di territoire départemental bu Vélingara mbokk yi ci itam nag beneen mbir la ñuy daal di nag itam daal ci mbirum xale bu góor bi doon wékkituru des Traoré nag faatu woon ci benn auberge ca diwaanu Parcelles Assainies enquête ba daal nag daal dinañ koy boucler gannaaw daal nag ab enquête bu yaatu bu nga xamante ni daal nag itam nag nemmeeku woon nañ ko ba sax itam nag mu andi woon ay polémique yu bëree bëri la nga xamante ni nag loolu la résultat nag daal di wane daal moom moo di nag mbirum mort naturelle donc nag jamono bi daal képp ku nga xamante ni nag yoon tegoon na loxo rawatina sax soxna si nga xamante ni moom moo nekkoon nag moom ci jamono bi nga xamante ni mi ngi faatu ak xaritam ñoom ñaar ñëpp daan nañ leen bàyyi daal gannaaw nag bi nga xamante ni résultat bi rek li mu conclure rek moom moo di ab mort naturelle bi nga xamante ni moom moo ko daal di def moom mii di des Traoré mbokk yi itam dañu daal di àddu nag ci bëgg-bëgg bi nga xamante ni moom jëriñ bi ñu dénk wàllum biir réew mi di maître Bamba Cissé nag moom itam sax di itam ministre de l'intérieur du Sénégal nag daal di jël ab dogal ngir nag fexe daal ba itam nag encombrement bi nga xamante ni nag moom lañ daal di nemmeeku ci biir Sénégal rawatina sax nag yénn ci ay bërëb yu nga xamante ni ay nit dañ fa dajaloon nag loolu lépp daal di deñ waral daal nag itam nag yénn ci ay points yu nga xamante ni ñoom ñu nekk ci diwaan Dakar yu yaay daal moom maître Bamba Cissé nag daal dina wàcc ci nag ngir leeral bu baax a baax bokk na ci dem sax nag bërëb bii di Colobane amoon ci nag ay nit yu nga xamante ni daal dañ ko daan occupé ñu bëri ci ñoom dem sax nag ñëwoon ci biir mi daal mel nag ñu nga xamante ni dañuy yelewaan loolu lépp nag nekk daal ay motifs yu nga xamante ni jamono bii nag moom ministre de l'Intérieur li mu bëgg rek moom moo di fexe raxasaat réewum Sénégal ba dem sax booba du fu waay neex taxaw fu waay neex jaar lépp rek dañ koy dem nag teg ci yoon daal ba képp ku nga xamante ni nag tey ji daal toogoo itam nag fu nga xamante ni daal nag yoon dëgali ko nga daal di fay jógee mu nekk daal nag benn acte bu nga xamante ni sénégalais yëpp daal nañ ko saluer gannaaw daal Dakar ni mu bëree ci ay nit yu nga xamante ni sax dëkkuñu fi ñu bëri ci ñoom nag itam nag doon dundee la nga xamante ni moom moo di mbirum yelewaan jàpp ni daal nag ñooñu ñëpp daal di nag ay nit la yu nga xamante ni dañoo daal di bàyyi seeni gox-goxaat ñoo fii ci biir capitale du Sénégal ngir nag bëgg koo takkal mbokk yi ci diwaanu Touba itam net la ñuy daal di jubali wax itam daal ci nag liggéey bi nga xamante ni waa commissariat spécial bu Touba nag daal dinañ koy amal ci njiitalu kii di nag Diegane Sène nag di commissaire principal ba daal di nag jàpp nag ay samba boy yu nga xamante ni nag ñoom lenn rek moo nekkoon seenub liggéey nag daal di jublu ci jël nag ay juru jàmbur di ko jàmbaay itam sax di ko itam nag rek di jaayaat li nga xamante ni moom moo di ndawal ga fukki fan ak juróom-ñett ci weer septembre atum 2025 waxtu 19h ci nag itam nag lañ jot daal la nga xamante ni moom moo di ay information ñeel daal ab groupe bu nga xamante ni daal ab association de malfaiteurs la lenn rek mooy taxoon jug moo daal di nag jël alalu jàmbur ak itam sax ay juru jàmbur kenn nit ñoom na di wéegi turu T Diop juddu atum 1987 ci diwaan Touba P Diop juddu atum 1992 ci diwaan Touba ñoom ñaar ñëpp daal nag nekk nag ay boucher yu nga xamante ni ñoo ngi dëkk nag ci gox bii di Jannatu Firdawsi ci diwaan Touba ñoom nag gannaaw sax biñ leen itam nag jàppee daal fi ne nekk nag leen rek moo nekkoon seen liggéey nag moo daal jël
ay juru jàmbur di ko jaay itam nag waaye itam saa di ko itam nag faat di ko jaay la nga xamante ni moom moo di ndawal bi gannaaw nag enquête yooyu daal itam nag neen sax ñoom ñi daal ñoo ngi doon fréquenté nag ab benn dibiteri bu nga xamante ni daal siiw na loolu ca diwaanu gare routière bu Touba ñoom nag gannaaw sax ba nga xamante ni nag jàpp nañu itam nag jàppaay nañ sax kii di BG di kenn itam nag ci chauffeur yu nga xamante ni nag yenn saa yi mooy doon itam nag rawale la nga xamante ni dañ koy daal di jël gën gaa gàtt fukki jur ak ñeent daal nañ koy dem nag jël ci ay nit yu nga xamante ni daal nag ñoom ñëpp sàcc ret moo leen taxoon jukk jamono bi daal ñoom ñëpp daal nañ itam nag yóbbu fa li nga xamante ni moom moo di ca poste police bu Guy Mbind ngir nag amal ay enquête ci seen ndodd di xaarandi ret ana ban dogal le procureur di jël ci ñoom mbokk yi itam nag kuréel gi nga xamante ni moom moo ëmb ñiy yëngatu ci mbirum dem beeg dikk bi jamono bi nag ñoom daal di nag seen it nag mer fees na dell ndax daal li ci aju rek moom daal ay carte grise yu nga xamante ni daal kenn xamul fa ngay teg si ndax daal diggante ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di waa service des mines ak itam sa ña nga xamante ni nag ñoom ñoo yor li di transport bi ak itam sa alkaate yi loolu lépp daal nag nekk daal ab fànn wu nga xamante ni dafay jaaree jaxasoo ndax yéen saa daal ay alkaate yu leen jàpp ci diggu yoon bi mu nekk daal nag ñàkk déggoo bu nga xamante ni am na diggante ñoom ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo di alkaate yi ak itam sa ña nga xamante ni ñoo di ñoom sofos ak itam sa nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa service des mines daal bëgg jamono bii ab waxtaan daal di am seen diggante bu ko defee seen jafe-jafe daal di saafarawu ñoom itam nag ñëwaat nañ bu baax a baax ci jafe-jafe yi nga xamante ni ñoom itam nag sofos yenn saa dañ koy itam nag daal dund ci itam nag réew yi nga xamante ni ñoo nekk ci itam nag bitim Sénégal lu mel ni Mali ak yi ci aju jàpp daal nag itam nag tension yi nga xamante ni ñoom ñoo am foofee nag ci doon Mali daal lenn rek moo ci génnee sofos nag moo di maandu bañ nag itam nag dugg ca la nga xamante ni moom moo di problème jàmbur mbokk yi ci leen itam rek lañ ko daal tey nag itam daal ci la nga xamante ni nag moom moo di mbirum Wally Seck nga xamante ni daal nag ñu bëri itam nag jamono bi seen xel dalul ci situation am gannaaw daal itam nag buñ jëlee kii di doomu ancien premier ministre du Sénégal di Ibrahima Ba daal di koy place sumana dépp moom ak ki nga xamante ni nag moom moo di safóoram ñu bëri daal itam nag jàpp nag moom Wally Seck nag à tout moment mën nañ koo wóolu ci dossier bi nga xamante ni moom moo ki daal di addu ñu bëri nag ci Sénégal yi daal itam nag jàpp ni daal nag Sénégal jamono bi réewum yoon la na bu mu am kumba am ndey ak kumba amul ndey képp daal ku nga xamante nag itam nag da ngaa jàpp ci suñu alal réew daal di koy sàqal pexe nañ la daal di woo ngir nag nga daal di koy delloo mbokk yi moom noonu lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis bi mbokk yi nees tuñ ñëw ak yéen ci faram-fàcce ak ci seen fait divers du jour. jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun seen site bi di Thiès Info di leen nuyu bu baax a baax amati leen mbégte ci seen fait divers yi nga xamante ni dañ leen koy itam nag faram-fàcce bis bu nekk tey nag ñu ñëw ak yéen ci crime bu nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci diwaanu Ngaparou fan yi ñu génn rawatina nag bisub alxamis bu ñu génn ñeel faatu soxna si nga xam ni mi ngi wuyoo ci turu Adja Marème Ba moom nag toll ci ñeent fukki at ak ñett dañ ko daal di fekk rek ci biir néegam ñu daal di koy faat sànni ko rek ca la nga xamante ni moom moo di ci ab balcon mu nekk nag benn xeetu faatu bakkan bu nga xamante ni ba tey mbir mi leeragul ndax bëri na ay zone d'ombre yu nga xamante ni daal nemmeeku nañ ko ci ndax moom Marème Ba nekk na koo xamante ni daanaka nee nañ daal ci mbirum liggéey daan dooleem rek lañ ko xamee maanaam ab couturière la boo xamante ni daal liggéey wàcc rek lañ ko xamee de ce fait ci alxamis bi daal ci guddi gi laay mbokkam daal di itam nag jékki-jékki rek sentir ni daal am na lu xew ndax bu ñu xëyee ndax koo xamante ni bu daan xëy liggéey dañ koy gis ñu jékki-jékki daal gisuñu ko loolu dafay xaw a doy waar bi ñu ñëwee nag dugg fa nga xamante ni fa lay itam nag daal di fanaan ci appartement am ci lañ daal di gis daal ay anam yu doy waar maanaam deret bu walwale yaram bu dammatoo waaye sax moom ñu jël ko dem nag sànni ko fa nga xamante ni moom moo di ci ab balcon waaye daal luñ ci mën a jàpp rek subitement mbir mi nag commencé andi la nga xamante ni nag moom moo di ay question ñi ci remettre en cause naan kat ana lan moo war a tax nag lii daal di am ndaxte koo xamante ni daanaka liggéey rek lañ ko xamee wàcc amul ak kenn xaar ma yàlla kon bu ñu xëyee nag itam gis mu daal di faatu ci anam bi loolu dafay daal di doy waar par la suite nag la ñu daal di woo élément wu brigade sapeur pompier ñëw nañu waaye tamit woo ñi nga xamante ni ñoom ñoo di takk der yi ndax xam nga koo xamante ni daanaka liggéey ba wàcc ñëw fekk ñu faat ko loolu dafay xaw a itam nag andi ay zone d'ombre yu bëri ndax li gën a jaaxal nit ñi moo di maanaam koo xam ni daanaka bu xëyaan
chaque jour daan na jaar fële nga xamante ni moom moo di ci seen këru famille nuyoo pare nag daal di dem waaye tamit sax bàyyi ay doom ci ginnaawam maanaam couturière et mère de famille loolu la xibaar yi daal di xamle. waaye daal lu ci mënti am bi ñu ñëwee fekk néewam tëdd fekk nañ daal ñu jamate ko ay paaka yu bëree bëri te sax jam nañ ko ci xol bi ba sax loolu tamit mën na nekk sa principale maanaam cause bi nga xamante ni moom moo ko daal di rey. anam itam bi nga xamante ni noonu lañ gisee yaram itam daal gis ci ay yaram yu damm est-ce que kon benn nit dong moom moo daal di def la nga xamante ni moom moo di jéye jooju. waral nag gannaaw bi ñu ñëwee fekk situation boobu ñu jël néewam yóbbu ko ngir fas yéene ci amal la nga xamante ni nag moom moo di ab autopsie. am na tamit jamono bi ab enquête bu nga xamante ni ibbi nañ ko enquête boobu nag dañ koo jëmale ci itam nag képp koo xamante ni daal jàpp nañu ko kat yéen ñaar laale woon ngeen soit ci ay mbokkam yu ko jege wala soit tamit daal bépp piste bu nga xamante ni kat tey jii buñ fa awee dinañ mën a xam carrément ba xam ku ko xam moo ko def wala ay samba boy. léegi daal loolu nag nekk na ab émotion ca diwaanu fële nga xamante ni moom moo di Ngaparou ndax nag bi mu amee ndeysaan ña nga xamante ni ñoom ñoo di ay jegeñaaleem daanaka dafa mel ñu nga xamante ni dañoo am choc ndax xam nga fan yii dañuy gis ay gang yu nga xamante ni dañuy itam nag mobiliser wu nekk benn groupe yor seen waruwaay di cibler ay nit yu nga xamante ni amaana mën nañu am ci ñoom xaalis. léegi nag ndax gang yooyu ñoo ko def wala dafa am ku nga xamante ni ñoom ñaar dafa am lu leen itam nag lié ba mu nekk genre règlement de compte loolu lépp daal mën na nekk lu nga xamante ni tey ji kat bu ko enquête bi xuusee dina ko mën a déterminer ndax mbir mi itam nag ci bu muy am sukkandikoo nañu ci benn source bi nga xamante ni itam nag daal nañuy xibaar ni kat ci même instant bi nga xamante ni loolu muy am na benn waay bu nga xamante ni ci këram lañ ko fekk moom nag nee nañ daal gën ngaa gàtt rek ay samba boy yu mat juróom ba juróom-ñaar ñoo ko jàpp dóor ko ba yaram bi nooy nepp waaye tamit sax daal di koy yeew. léegi nag bu loolu amee fu nga xamante ni sorantewul dara ak scène de crime bi ndax mën nañoo tey jii remettre en question ci anam bi nga xamante ni soxna si noonu la faatoo ndax ñooñu dañoo ciblé woon këram pour jël fa alal ciblé encore kër gi nga xamante ni waa gi dañ ko jàpp dóor ko. loolu lépp itam nag yaakaar naa suñu takk der yi ay jàmbaar lañu buñ ci yaatoo rek dinañ xam bu baax a baax dëgg-dëgg ba xam mbir mi règlement de compte la am déet. waaye daal luñ ci mën a jàpp rek nekk na benn surprise ci ay njabootam moom mi nga xamante ni moom moo di soxna si di woy tur Mariama toll ci ñeent fukki at ak ñett ndax liggéey ba wàcc dugg sa kër ñu ñëw fekk la nga faatu loolu daal ak lu mën ci am dina nekk tey jii benn surprise waaye tamit nag benn njàkkare bu nga xamante ni ay jege ñaaleem ñu ngi koy dund jëmale ko ci moom. néewam nag jamono bi ñu ngi itam nag ñuy amal ay enquête di amal ay autopsie ngir xool dëgg-dëgg daal ci yan circonstance la faatoo waaye tamit wax naa leen léegi-léegi ci balcon lañu daal di itam nag sànni la nga xamante ni moom moo di ab néewam. loolu lépp nag mbokk yi tey jii dina nekkaat de benn maanaam itam naqaru xol bu nga xamante ni yenn saay dañuy nemmeeku ay xeetu nit yu nga xamante ni dañuy xaar ba guddi ciblé ay nit yuy daan doole ñu jàpp ni ñooñee ñoom ñoo dëkk ñoom kese dañuy am alal yu nga xamante ni yenn saay dañ koy denc seen itam nag kër waral itam nag am ñu nga xam ni loolu dafay tax mu pousser leen ba finalement dinañ dem kat ba jàpp ni kat bu ñu attaqué woo kër yooyu wala bu ñu attaqué woo nit yooyu dinañ fa itam nag jëli dara. loolu nag firnde gi moo di fan yi ñu weesu ñu ngi leen doon xibaar ab groupe bu samba boy bu nga xamante ni ñoom daanaka bokkoon nañu ci ñi attaqué woon benn bërëb bu nga xamante ni mën nañ ko woowee hôtel bu nga xamante ni ay samba boy ñoo fa duggoon waaye récemment rek jàpp nañ ci daal juróom ci ay gone yu nga xamante ni ñooñu ñoom ñoo sababoo attaque yooyu noonu ndaxte daanaka boo xoolee ñoom ñëpp nekkoon nañ ñu nga xamante ni ñu ngi leen doon wër waaye tamit sax jot nañoo itam nag ràññee ñoom ñëpp seen at ndax ki gën a néew at ci ñoom daanaka nee nañu atum 2008 la daal di judd te nag booy xool atum 2008 jëm itam nag jamono bi ñu nekk nii loolu du nekk nag lu nga xamante ni dafay daal di sori lool waaye daal luñ ci mën a jàpp rek moo di ñoom juróomi samba boy yooyu itam nag nekkoon nañ ñu nga xamante ni
képp kenn nit ñoom da nga daan wax sa morom benn plan bu nga xamante ni da nga koy lal ba ëllëg ci biir bu ngeen bëggee attaqué wu ci këru jàmbur wala bërëbu liggéeykaay mu daal di am mbokk yi. Mbuur daanaka ay weer a ngi nii ñu nemmeeku fa yu mel noonu itam tamit nekk gisoon nañu benn kër bu nga xamante ni benn étranger moo ko moomoon kooku itam nag bi ñu fa duggee dañ faa mujjee itam nag jël alal jël fa ay or tëddee fa benn xale bu jigéen ba maanaam day taali kon nag loolu moo nekk tey jii la nga xamante ni moo daal di xew ci diwaanu Ngaparou di faatu soxna si nga xamante ni mi ngi wékki turu Mariama waaye ak lu mënti am yoon toogul ndax ñu ngi itam nag xool ana na la ñuy itam nag fexe daal ba identifier piste yi waaye daal li ci ëpp solo rek moo di anam bi nga xamante ni noonu lañ ko fekkee ay paaka lañ ko jam ba bi ci gën a garaaw moo di xol bi la laal ba tax tey jii nag mu daal di fay jaaree daal di faatu ndax jot naa xeex ak ñoom ba tax tey jii loolu moo andi damm-damm yu ñu gis ci yaramam on ne sait pas point d'interrogation ndax dafa am ku mu jotaloon tax mu vengé wu ñëw fekk foofu faat ko on ne sait pas ndax dafa am ñu nga xamante ni dañoo njortu ni dafa yoroon xaalis tax ñu topp ko ndax moom tamit jigéen buy liggéey la te nag kuy liggéey yenn saa yi di nga am alal ju nga xamante ni moom ngay denc soit sa kër wala soit sa bërëbu liggéeykaay ndax gis nañ lu bëree bëri ci lu nga xamante ni yenn saa yi alal ku koy jël ci yow day fekk nag nit ku nga xamante ni nit ku la xam la waaye daal mbokk yi enquête bi li muy wone ndax dañ koo faat ndax règlement de compte la yaakaar nañ ni kat fan yii ñu jëm dañ ci xam dara ndax nee naa Sénégal dëkk la bu nga xamante ni dëkk yoon la bu yi amee automatiquement suñu way takk der yi dañuy itam nag daal di itam nag activer piste bépp bu ñu mën a am rek ngir xool ba xam kat tey jii ki ko faat ki ko xam la ku bokk ak moom la wala ku ko yoraloon xaalis la wala ku mu sekkaloon dara la loolu lépp mbokk yi la nga xamante ni moom moo di résultat yi dina ko établir mbokk yi fii la enquête bi tollagum lii moo daal di xew ñeel faatu soxna si di Mariama tolloon ci fanweeri ak ñett di ab couturière dëkk ca diwaan bàyyi ay doom ci ginnaawam mu nekk nag njàkkare ak tiis bu nga xamante ni waa Ngaparou jamono bi ñu ngi koy dund wala nag askan wi di saakure itam nag ñu gën leen mën a dimbali ci sécurité yenn saa yi ndax xaaju guddi am na ay samba boo yoo xam te ne dañuy dox di itam nag linjatu yéen ci ay kër ngir mën faa am dara mbokk yi am nañu mbégte ak kontaante di jaajëfal bu baax a baax ña nga xamante ni ñoo lëkkaloo ak ñun ngir itam nag dimbali ñu ci xibaar yi waaye tamit jaale bu baax a baax njabootu soxna si nga xamante ni moom moo daal di ñàkk bakkanam waaye nag mbokk yi comme ni ngeen ko itam nag déggee ci fait divers itam nag noonu la ñuy defaatee suñ beneen pàcc moo di social du mois ñeel daal kaaw itam xale bu góor bii di Momar Niang nga xam ni nag dañ ko war a opérer ndax xol bi ak itam nag rein bi moo am jafe-jafe fan yi yëpp nag ñu ngi ci waaye daal itam nag di leen jaajëfal bu baax a baax xam nañ itam nag fu jamono toll waaye yenn saa nag bu neexee dañuy xam ni neex na waaye nag bu naqari dañuy xam ni naqari na ndax daanaka rek itam nag tey jii mën naa wax ni moom mooy nekk 9e jour collecte bi ñoo ngi ci rek daanaka 486 000 loolu nag mbokk yi dal na xel waaye itam nag di sàkku rek itam nag ngir mu mat téeméer junni ndax daal man ni ma ko doon waxee keroog yaakaar ni daal dina gën a bar waaye xam naa itam nag peut-être nag jamono moo koy laaj ndax yenn saay bu ñu defee mu gaaw yàlla la waaye tamit nag bu yéexee itam nag dañuy jàpp ne jamono moo neexul mbokk yi way leen di envoyé ci seen itam nag numéro bii di 75 525 52 16 mooy Wave bi 77 618 62 08 mooy Orange Money bi ni nga koy def nag defee saa su nekk mbokk yi ndax nag képp ko joxe da itam nag bëgg mu am transparence ba itam nag bu boobaa nag mbokk yi su matee ñu dem wàññi ba mu mat daal di koy jox ka nga xamante ni moom lañ koy wutal ndax daal jamono bi mbokk yi buñ ci gaawoon nag dina am solo ndax xale bu góor bi comme ni ma leen ko waxee fan yi yaayam dafa tëdd hôpital jamono bii hôpital base bu Thiès la nekk ndax rek itam feebar loolu nag nekk na ab itam nag benn poids bu wàññeeku ci moom ndax waajuram moo daan jaayi garage di ko dimbali ngir mu itam nag mën a faju yenn saay sax xañ waa kër gi waaye jamono bi demeetul noonu nag mbokk yi kon nag itam moom sax kaawam de plus en plus mu ngi gën di faible te nag opération bi 800 000 dong moo koy itam nag matal mbokk yi kon nag mi ngi noonu seen kaala lu ci waay jàpp rek xamal ni defaloo ko Thiès Info waaye moom xale bu góor bii nga ko defal mbokk yi am nañ tamit nouvelle bu neex bu ñeel xale bii di Ami Sène nga xamante ni amoon na goitre opéré na du ñàkk fii ak suba mbaa ginnaaw suba wala fan yi ñu dem jëli ko jël ay waajuram ngir andi leen mbokk yi compte rendu bi mbokk yi balaa maa sooy ret dama leen di bàyyi ngeen dégluwaat kaawu xale bu góor bi di Mame Mor Niang. noo tudd. man Momar Niang. dëkk fan.
Cité Ousmane Ngom. ñaataat nga am. 25 ans. dafa mel ni yàlla dafa teg benn nattu la moon dal. waaw yàlla teg na ma nattu yàgg nag man tuuti nag faju rek mais boobu ba léegi mënuñu feebar bi mënu ma cee am wér daal waaw. depuis ñaataat yaa ngi tëdd feebar. waaw bu ma tëddee léegi de war na mat 2 ans yooyu. daal 2 ans daal yow mënuloo sa bopp daal. 2 ans daal mënul moo sama bopp dara waaw. nee nañ ma il faut ma def opération pour cœur bi ak kii bi daal rein bi. nan ngay dundee feebar. feebar bi métti na daal waaw ndax chaque jour booy dem Ndakaaru di nga fay paas yi métti na garab yi tamit ordonnance yi tamit tar na suñu waa kër moom jënd nañu ba fu mu toll ni mun naa ne daal lépp lu ñu yoroon def nañ ko ci man waaw man mënuma leen a fay daal man daal moo sañoon ma ameen daal ku ma dimbali te yàlla tax waaw ma jël waaw ndax fu mu toll nii moom dem nañu ba xaalis bu ñu fajoo sax yoratuñ ko nii. nga mën a opérer. waaw. kon daal kon xol bi daal ak rein bi kon nga war a opérer. waaw moom laa war a opérer. Khoudia Ka. dëkk Thiès ka ci cité Ousmane Ngom. waaw maa ngi dëkk ci cité Ousmane Ngom Thiès. yow yaay Momar Niang. maa yaayam waaw. moom feebar bi naka la dikkee ak moom. feebar bi de yàgg na moom depuis muy xale ba mu amee 4 ans ba tey ñu koy dund mais cardiaque lañ ko doon faj. xamuñu woon feebar bii la. après daal la ñu doog a xam ne feebar bii la mais moom 4 ans bi mu jongee hôpital régional. am nañ fa 2 mois. suuf gi neewi mais nag cardiaque lañ ko doon faj. après muy faju 5 ans tamit. 5 ans daal la mujjoon di faju ñu ko yóbbu foofu ba mu jógee daal 5 ans ñu ne nañ koo jël yóbbu régional parce que comme commencé na jël si ñoom amuñu appareil yooyu ci la ñuy demee régional nag di entrer foofu di génn di entrer di génn ba mu commencé jalis nag ñu dem Dakar nag la commencé jalis IASO ñu commencé jalis ak léegi daal mot na 2 at. mais xol bi daal. xorob feebar bi moom dundoon na ko lu yàgg. mais daal kon xol bi daal kon la war a opérer. waaw xol bi daal la war a opérer ak rein. waaw day dem Dakar nag. fa lay defee traitement. mais tey jii war nañ ko opérer ñaata ci xaalis ci xayma moo ko war a fay. opération bi de kooku biñ ko laajee nee na ay 800000. man nag nee naa ko awma loolu xanaa ma jéem a sàkku ci nit ñi rek waaye man yoruma loolu ndax man jigéen laa damay daw rek. maa yor sama jàngi doom maa yor sama sàrt kër yëpp maay def lépp. moom mooy sa taw. kii du sama taaw am na mag. kon mbokk yi mu ngi noonu Kaba Ngok numéro bi 75 525 52 16 Orange Money bi 618 62 08 jaajëfal bu baax a baax nag borom kër gi nga xam ne moom itam nag mu ngi def taxawaayu am solo ndax saa su nekk rek ay nit ñu ngi koy jox waaye nag lépp lu jaar ci moom mi ngi jaar ci ñun mbokk yi waaye nag xeebuñu seen téeméer seen 1000 francs seen 2000 kon nag ni ngeen ko doon defee mbokk yi fan yi ku ci yàlla mën lu rek jàpp ni daal lii yow yaa koy matal sa dërëm moo koy matal sa ñaar dërëm moo koy matal mbokk yi dañ ko dee ak suñu yóbbalu bis bi di seen situation du jour bi nga xamante ni mbokk yi ñu ngi gis retour yi nga xamante ni yéen a ngi ko ci itam nag amal mbokk yi tey dañuy ñëw ak yéen ci benn itam nag mbokk yi benn kàddu bu nga xamante ni dañ ko jëlee ci benn borom xam-xam bu nga xamante ni mi ngi fii Sénégal saa su nekk rek muy itam nag ànd ak ñun ci ay yóbbal yu am solo mbokk yi tey dafa ni kat nit maanaam am na fooy toll ak sa doom maanaam doo ko yafal mais danga koy yar maanaam xale am na fu mu toll kenn du ko yafal mais dañ koy yar ndax mala la ñuy yafal ndax dañuy naan am na fu itam nag jamono di toll éducation moom mooy nekk benn maanaam arme bu nga xamante ni peuple bu nekk daf koy yor ngir ëllëg ci biir mu daal di développer mbokk yi on a constaté que de plus en plus jikko yi dafay yàqu bu ñu xoolee ci Chine par exemple tolloon na ay at yu nga xamante ni Chine dafa maanaam rasé woon waaye am ay borom xam-xam yu ñëw expliqué kat ne kat pour ñu defar réew mi lenn rek moo koy soppi moo di fexe daal ba jox xale yi xam-xam boobu nag tey jii moo dem ba itam Chine ci yar gi ci développement bi kon donc
nañu utiliser benn vecteur mu di yar te bañ a yafal waajur yu bëri nag yenn saa yi itam nag li ñuy préféré moo di bu ñu xëyee jox seen doom ndékki jox seen doom añ reer waaye li itam nag nekk ci aspect éducation dafay daal di manqué de trop mbokk yi loolu nag moo nekkoon tey seen motivation du jour am nañu mbégte kontaante fu waay nekk rek ci biir réew mi comme itam nag ñu ngi ko def bisu nekk Adja Sukay Diouf yaayu émission bi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax El Hadj Maodo Mbaye ñu ngi koy nuyu itam bu baax a baax Thierno Ibrahima Dia moom itam di fidèle interne bu ñuy bàyyi xel bis bu nekk di xalifa Thierno Dia moom itam di ko nuyu bu baax a baax Ala Cheikh Thiam ci Italie moom itam ñu ngi koy nuyu Ibrahima Gueye bëgg fàllu Italie waa Espagne yéen ñëpp ñu ngi ziar bu baax a baax Diaté Clarisse ñu ngi koy itam nag nuyu bu baax a baax Adja Ndeye Ndiaye Monaco di itam nag présidente des Jaam Tukulóor du Sénégal xam nga nag moom poste boobu moom xam naa ni moom ak kenn rek ñoo koy xëccoo ci réew mi mook président Diomaye te nag président Diomaye sax fan yi am na ay mbokk yu ma nekkat suñ président bi sax nee na moom jox na ko ka nga xamante ni moom moo di Ndeye Ndiaye Monaco kon nag loolu diffamation yàlla baax na Pape Sène moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax Diaté Clarisse Alaaji Oustaz Medoune Diop ca Brésil moom itam di ko bàyyi xel bu baax a baax ndax saa su nekk rek mbokk yi moom itam mi ngi joxe ay yóbbalu xam-xam yu am solo Mor Diop Portugal ñu ngi koy nuyu itam bu baax a baax Awa Xuna Chiru Adja itam ami borom Maroc moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax soxna Amina Salma Dieng maa ngi koy nuyu bu baax a baax ak rek mbokk yi fu waay nekk ci réew bi ndax yenn saa yi buñu sañoon mbokk yi tudd ñëpp mais xam nga fii itam nag temps bi toll yenn saa yi régie bi moo ñu itam nag xatal benn itam nag temps bu nga xamante ni war ñu ko génn mbokk yi numéro fait divers yi ba tey 77 618 62 08 ngir yow mu am kaa fépp ci biir réew mi wala bitim réew boo ñu ko envoyé ñu jàllale la ko mbokk mi ngeen di am jàmm ñu am jàmm ba suba ak jàmm incha allah